dal leen ak jàmm bu amee ku ñuy xaar dëgg te njeextalu at bi du kenn ku ñuy son excellence président de la république Macky Sall ak discours ba mu war a tenir rek gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi jeexal atum 2021 Macky Sall naka gaa yaa ngi koy xaar bu baax a baax ci wàllum troisième mandat emploi des jeunes di xëyum ndaw mi na fi cobbooy naka ak croissance waaye itam leneen i jafe-jafe yoo nga xamante ni gaa yaa ngi ko dànkaafu di xaar président de la république ci discours ba mu war a amal waaye itam amal nañu ab portrait rek ci ki nga war a doon premier ministre réewum Sénégal loolee lépp nag yéene kaay bi di Walf Quotidien xëy na koo dëxëñ leneen lañu war a dàqar ñi kay mu ngi ci l'observateur yéene kaay benn dëkk nag ñaari kanam naka Sénégal benn wàll gi ñii dañoo am ñese des naka ndóol bu Sénégal ak enquête bu yaatu naatu daal dinay révéler lu bare bari maanaam ñàkk a tolloo gi nga xamante ni moo nekk ci réewum Sénégal ak pouvoir d'achat yi yenn ci njaboot yi nga xamante ni ñoo nekk kooku nag ci jamono ji ñoo ngi dund ab ndóol gu métti métti boo xamante ni foo ko nattu rek weesu na ko mu mel nii sax jafe-jafe boobee moo tax lii quotidien xëy naka di fësal wàlluma plainte yu nga xamante ni si ñi amee woon bourse de sécurité familiale dal dinañ koy déposé la mu xam le rek moo di lu tolloo 15 638 plainte yoo xamante ni déposé nañ ko ngir rek ñu laaj li nga xamante ni si ñoom ñoo ko yeyoo source a naka xëy desandi ca foofee ca dëkk bu naan pour dañ foofee naka nga xamante ni si benn géwél lañu nekk duñu ko suul naka ci boobule dëkk ana li tax rek ko autorité yi naka daal dee deltu ginnaaw soxnas géwél googee naka mujjee ñàkk bakkanam fa ñu ko mujjee suul rek mooy ca kisaan ci dëkk ba nga xamante ni foofee la cosaanoo gannaaw ab médiation bu dox rek ci benn kilifa diine murit waaye naka promesse yi nga xamante ni autorité administrative daal dañ koy teg loolee naka mujjuta jur dara foofee ca pour dañ lànk ba tëdd suuf la ñu def ci atum 2019 naka lu ñu mel amoon na ci boobule dëkk waaye naka coow li lu muy bari bari naka bés bi le jour naka indiwaat na beneen version ci yi nga xamante ni si ñoom la ñu joxoñ baaraamu tuuma nee na daal musta doon naka loo xamante ni si borom dëkk bi bañ na ngir rek ñu dal di ko fay suul waaye naka ci biir yéenekaay bi ñi nga xamante ni ñooy xeexal ak yéleefu nit ñi naka ñoom ñaawlu nañ bu baax a baax discrimination bi nga xamante ni moo lalu ci wàllum waaso Tayib Socé di daankaafu te xam ne que loolee ñu dal dee def naka teguñ ko ci lenn du loo xamante ni diine wax na ko te santaane na ko Vox Populi di leen feelu naka te xam ne naka violation des droits de l'homme pour dañ nag ak pratique yoo xamante ni ci dal dina koy teg ñoom ñëpp naka joxoñ nañ leen baaraamu tuuma waa RADDHO ak waa Amnesty ñoom ñëpp naka booloo nañu di ñaawlu ak a naqarlu loolee nga xamante ni moo am foofee ca pour danne waaye naka ñoo ngay interpeller religieux musulmans ak chrétiens ngir rek ñu gaaw taxaw teeme bexe ba jëlee li nga xamante ni si moo jëm ci discrimination yi nga xamante ni dafa lalu rek ci wàllum waa ba tey ci jafe-jafe dundi askan wi tribune yéen kaay ca la xëy ak seen woo mi nga xamante ni si tax na daal bu askan wi ñu si bëri bar waaye itam ndóol bu metti ndax facture yu cher bi yéen kaay bi nee na ab ndox woo xamante ni amul qualité facture yu cher a cher loolee la ñu nemmeeku ci jamono jooje moom askanu Sénégal ñoo ngi bëgg a dee donte naka gis nañ fi ay coupure yu bëri waaye naka consommation bi naka dafay gën a bëri loolee nag la askan wi ne mënuñ koo comprendre président de la république moo war a taxaw rek a xoolaat mbir mi bu baax a baax jël dossier yi téye ko ci loxo l'exclusif yéene kaay moom moo ngay jeexal atum 2021 waaye moo ngay lim la ca gënoon a fës naka ci lu gën a métti naka wàllum ëmmat yu xewoon rek foofee ca diggante Ousmane Sonko Adji Sarr covid-19 variant Omicron waaye itam seeraayu njëg yi accident yu bëri ñu ne meeku ci tali bi ñetti taskatu xibaar yi nga xamante ni dañoo ñàkk seenu bakkan ci groupe Leral ñu ne déeta waaye transporteurs yi naka toog fi ñetti fan yoo xamante ni faslantewuñ xànc ak moroma waaye itam lu gën a weng naka ne dañ naka di trafic passeport diplomatique viol yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku woon ci Miss Sénégal atum 2020 loolee tax mu duppee ko ni 2021 une année scandale et de malédiction kay na mu nar a dal la ko ubbi yéene kaay bi di quotidien da nga ko gis gannaaw ba nga xamante ni dañu taxawoo ca cour d'appel bu Kaolack naka juróom-benn magistrat tey ji naka daanu jàkkaarloo ak seenu ëllëg tey ji leneen yoon war a déglu naka gannaaw bi nga xamante ni si waa commission d'instruction tàkku nañ ko si ñoom ngir ñu teewlu leen le témoin quotidien xëy di témoigner wàlluma chiffres yi ñu dal dee génne ñoom waa comité national jëm ci secteur extractif bi la mu rapporté ren ji naka toll na 685 milliards ci atum 2021 wuuteeg naka atum 2019 recettes yi sa ruusee naka daanaka boo koy xayma yokkute am na ci ba 20 milliards Sénégal naka ren ji am na note bu baax a baax boo ko doon xayma rek 93% lañ ko dal dee maye ci ressources yi nga xamante ni moom la ñu jeqee ci biir suuf si waaye naka yéene kaay bi di Les Échos naka nee na milliards yooyu naka exploitants yi ñoo ko moom de misère bi naka ñi nga xamante ni si ñoo caay liggéey ñoo ca gën a loru amuñu ci dara ndax lu tolloo ko 9409 personnes yoo xamante ni dañ leen a employé ci secteur boobee ci ab masse salariale bu toll ci 106,7 milliards 206,8 milliards yoo xamante ni dañ koo fay fournisseurs locaux askan wi dund ci mine artisanale yooyu naka toll ci 31 000 personnes te ñoom naka téeméer boo jël juróom-benn fukkee yëpp nag ay étranger maanaam bitim réew la ñu bàyyeekoo yéenekaay bi ne Sabadola mooy producteur bu njëkk naka 7 tonnes or naka ci 207,16 milliards topp ci naka Mako ak 5,7 tonnes boo xamante ni boo ko xaymaa toll na ci 179 milliards ci suñuy koppar ya war a tukkee ci train express régional naka ay diggee waaye ak xiini mii ni am na ca de Mountaga Sy mi nga xamante ni mooy DG APIX nee na daal xayma yu ñu daal dee def rek ngir koppar yooyee naka projet bi ñoo ngi koy xayma ci 19% madame Fall bu APIX nee na naka pays yi nga xamante ni dañoo développé yépp seeni koom-koom moo ngi soqeekoo ci ouvrage yu mel ni naka TER boobee di train express régional ay métro waaye itam ay
reer. Mansour Samb xam-xamam màcc ci wàllu économique nee naka solution ngir rek fexe ba Dakar naka mun a nooy bu baax a baax faaw rek ñu taxawal ay pôle économique yeneen ci biir dëkk. tàggat yaram acte de violence yu nemmeeku ci stade yi nag rawatina arène nationale. Matar Ba mi ministre naka joxoñ na baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di acteurs yi la mu munta nangu rek moo di jëf ñu ñaaw boobee waaye nag la muy sàkku moo ñu fexe ba ñuy jëf joojee naka ñu jébbal leen yoon ñu mun a teg ci ñoom ay daan yu diis a diis. cay Sénégal dafar yàq kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.